gis nga geej gi yaaka gisal sa bop de gis nga geej gi nu mel bi ba legi mag ñi nelawunu xalé yi dal lay yëkëti yobul leen gi fe téngi geen képp ko xamni am nga mbokk ñew na jël sa ay doom yobul ka te geej gi basir juroom benn fanangi du tay rek de juroom benn fanangi nima mel tay gi dafa jaaxal sax nit ñi ndox mi tay vague yi ni nu mu yégué dafa jaaxal nit ñi te bu ñu defé ni boor geej rek la dé ndax ndox mu nga xam day war rek di dem xamoo fu muy egg dañuy ñaan autorité di ñaan Macky Sall ndax Macky Sall def na fi demande def fi mitinam bu ngandé wa gender yépp téru ko goxu mbaay sanc bi ñëpp dem téru ko ba mu gis ci bopam ñun dañu bëgg doomu gender ñun du gis suñu bop ci Macky Sall Macky Sall nañu dimbali comme dafi tek maire ah way ah way ah way comme dafi may lema comme dafi tek maire ta maire bi topatoonu gisunu ko xamna lu ci ne xalé yi ci biir geej gi tay ñent fa nong ci geej gi ser xamoo lu ne lek xamoo lu ne naan ñi demoon nap keer managul teer ndax geej gi ni mu mel at mu ne nu digal nu bor geej bu dex ye noy liggey dex ge nu ñew liggeyal nu geej gi mo nu ko gënal te libé nuy defar nu defaral nu bor geej gi mo nu ko gënal ndax yow bo amé miti ñew nu jappalé la so de bo de wote nu jappalé bu de maire nu jappalé la to nun geej gi manu nu gis ku nu jappalé benn nit